asalaamaaleykum mbooloo bi maa ngi ziyaare ñépp di si jiital suñu sang Seydina Alioune Diouf dinaan lépp moom la dañoo ñëw tey pour seede suñu mbokk taalibe muy Seydina Insa ci lu ñu bokk mooy baatu laa ilaaha illallah te ñu mote seede boobu wër ndax dañoo fekkee démb Insa ndeysaan dañ ko seede biñ koy ubbi dañ ko seede muy tout tànk ci pey bi di kilifa ci yàlla fekk na fi ñu bari mais lañuy naan xoolal li la yàlla jaral boo bëggee xam foo tollu ci yàlla jëmm ji yàlla da kaa jaral yàlla da ko jaral fekk na fi ñu bari ñu ko mag ñu ko jiitu ci pays bi liggéey moo ko may lii dama naan baatu laa ilaaha illallah bépp këru diine lii la tàmbalee muy laa ilaaha illallah ca tijaan yi ca laayeen yi ca ñaseen yi ca sëriñ Tuubaa ca murit yi mais xam nga lan mooy problème bi nit ñi dañoo sëgg fa mu nekkoon ba léegi yàlla boo ko wutalee bërëb rekk réer yàlla mooy tabaxal boppam fa muy dëkk keroog laa jóge Touba barke démb suñu mbokk bu ñu jege woon lool wàññeeku ñu dem Touba dañuy yàkkamti pour julli bi pare et xool leen ñi nga xamante ne dañu doog a bëggante dañu doog a nobante bu ñu wax téléphone du ñu tàyyi du ñu bëgg a pare bu ñu toogee di waxtaan du ñu bëgg a pare et tant que jaam bi toogul foofu ci yàlla mënul jaamu yàlla mais ay jaam yu bari bu ñu dem juma dañu xool imam bi gën a gaaw imam bi nga xamante ne 5 minutes ngay def mu pare juma yow loolu bëgg nga li ngay def bëggoo ko obligation moo la fay yóbbu sa xol nekku fa julluwoo sa xol nekku fa 5 waxtu yi dafa diis ci ñoom 5 waxtu yi leen jox dafa diis ci ñoom ndax yàlla moo jiituwul seen xol tarbiya moo jiituwul ci ñoom kon solution bi foofu kese la xol yi nañu raxas xol yi conseil bu may jox xaam yi la yàlla tànk bëggoo ko tànk jeexul sa xol munoo kaa jaamu di nga kap-kapal ba sonn mu sànni la ko bëgguñu yàlla moo newul seen xol moo tax buñ demee di julli dañuy yàkkamti pare ndax bëgguñu loolu bëgguñu ko bépp xeetu sharia bu ñu def dañ koy yàkkamtee def mais loolu yàlla soxlawu ko yàlla la ngay def muy amour la ngay def nga bëgg ko loolu la soxla loolay njëriñ kon xam nañ ne solution àdduna mooy li njàmbe andi mooy laa ilaha illallah suñu sang de loolu rek la ñuy joxe xam nañ ne ñépp bu ñuy teew ay tilim lañ bari woon mais buñ demee ba ci sang Seydina Alioune dalay raxas ba nga set wecc yow sa xol yàlla kese ci nekk yàlla kese ngay bëgg dootoo bëggati leneen
ngay jaamu yàlla di bég ngay jaamu yàlla di am envie ngay jaamu yàlla doo ci bugg a jógee loo mooy jaamu yàlla nga bugg cee sax dootoo bëggati leneen sa àdduna yépp jaamu yàlla sikar laa ilaha illallah tawhiidal ko bu ñu naxante waaye bu ñu naxante nañu fexe yàlla doon suñu amour soyons fol amoureux de Dieu fol amoureux de Dieu loolu kese moo ñuy njëriñ jeex tàkk si yàlla conseil bu may jox xaam yi la ni ngeen di bëggee seen gel yu ndaw yi fexe leen bëggee noonu yàlla pour jéem kaa jaamu mooy njëriñ di loolu kese mooy njëriñ Baay Insa ñu lay wax ne yow njàmbe lii la bëggoon mu ne bu sañoon kër gu ne buntu kër gu ne ñu tant fa di woote laa ilaha illallah kon nee nañ yaa ngi def li nga xamante ne loolu la njàmbe bëggoon amul lu gën a kawe lii woo nit ñi ci laa ilaha illallah zikrullah ñëpp a ko bokk du wirdu moo bari ay wirdu tijaan wirdu murit mais zikrullah laa ilaha illallah ñëpp a ko bokk loolu mooy mbiru yàlla tuddu yàlla bu ñu waxoon laa ilaha illallah képp koo xamante ne bëgg na yàlla fii dafa waroon fees dell dund bu gàtt bi nga xamante ne bés bu jàll yaa ngi gën a jege dee yow doo jéem booy gën a jege dee di gën a jege yàlla mais déedéet xale laa damay foo dee tënku ci ay at xale bu ndaw day dee app la rek boo naree am 30 ans te xamoo ko doon ndaw damay xaar da ngay dee boo deewee rëccu ndax alaaxira jeex mais aduna day jeex léegi kon lii éphémère na nañu am fulaak fayda bàyyi caaxaan yi nañu jël suñu temps yépp def ko ci yàlla def ko ci àdduna xëy suba ba ngoon di liggéey di wut xaalis boo amee xaalis nu may lekkee nu may naanee nu may solee lu rafet ci suba ba ngoon ngay liggéey 8h ba 18h dajale waxtu yi boo àggee gaaw këpp-këppal dem nelawi ndax lan dañ nee naa tarbiyawuñ leen moo tax ñu naan nelawu ko xam yàlla moo gën naafila ko xamul yàlla ndax di nga naafila sa xel nekk ci leneen da ngay mouvement rek may soñu ñépp di jéegalu di naan fexe leen seen xol yi yàlla jeex si loolu kese mooy sauver nit ñi li njàmbe wax ne ñépp suñ ma nanguloon ma soppi suuf si muy muraake parce que xol yépp dañuy fiix ma lay gis di gis sama bopp di la yéene li ma am kenn dootul sonn prison dootul am kenn dootul dox ci mbedd bi bay tiit ndax day fekk defaru nañ xol bi nañ ko defar bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon kon looloy solution bi xol bi nañ ko laabal ci yàlla mu jeex ci yàlla lépp soppeeku lépp baax loolu doog mooy solution amul leneen amul waa Touba di doore ay cours di wax ndali di sonal nit ñi loo caaxaan la loo defarul nit sëñ yaaram maa ngi jéegalu di yemalu fii kàddu yi dinaan bàyyi